221. Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées. Ouzin Keita ñu fekk leen fii mais laataa ñuy dem ci programme bi nga xam ne ñu ngi koy waajal le 4 ak jàmm Pawlish Ouzin ñu fekk leen tey ci répétition Viviane lan moo waral seen ñëw fii tey. waaw parce que kii suñu yaay la bu demee demal na boppam bu ñëwee ñëwal na bopp parce que ñun mënuñu ko yóbbu fenn waaye danoo bëgg yërëm ñu te waykat la bu rafet te musique danoo soxla rafet attirant ay bëñ a weex tàll waykat da ngay am lépp Viviane ñii ay wayam la ñuy ñëwee ñii solam ñii rafetaayam ñii ay sëvaam ñii ay doxam kon lépp la mënee kon lakkaat du yomb lakkaat Olympia parce que Seydouna Mouhamad laa la wax du yomb dinaa sol ba sol mbuus dinaa sol ba sol bu képp kuy dof rek ci nit te nag da ngaa tuddee dof bu mag bi képp kuy dof sama xarit yi nekk Paris sama joueurs yi international yi da ngeen may solle waale ku ne am na wéeruwaay te yow yaay sama wéeruwaay te kii dama sas te yaakaaroo ba kenn ci àdduna muy lakkaat bi yow yaa mën a dooleel bi mooy lan taxaw ma kon ni ngay taxawee ni ngay taxawee say xarit ak ñëpp ak ñëpp parce que nag kii li mu def du ndaw bàyyi ñëpp milliardaire ku ñàkk ku am ku feebar ku wéradi tuddee man dof fi nga xam ne kenn nawloo ma woon moo tax ñu naw la ma tuddee du ndaw mais Keita nee na moom lañ ko non mën nañ ko tuddee kii dañ ko ci boole rek xam wax tur nga wax xam wax lañ kii mën nañu interroger da ngay bàyyi ñu wax waaw kon waxal wuy ma pam dama lañu wax waaw waxal sinon damay waxal ok waxal am ma wax fu la laay wax fu la mën tawee suma wax li yaay ko naan moom nag suñu borom man mënumaa dem bàyyi ko parce que sama tour la ku ne am na tour ci àddina man kii li ma ko serexel doo ko serexel ba avion bi du dem wala ñu téye baatam parce que kii yàlla ubbi baatam kii ñi téyoon baatam jeex na tàkk ki yàlla ubbi baatam ki yàlla ubbi na ko bu yàgg na xam loolu ful la mu tawee su waxi baatam asalaamaaleykum ma ñëw asalaamaaleykum ma may ma àggale maa ngi woo waa Sénégal dama lay door bàyyi ñu wax ful la nag bi fii dafa koy doole wuy ma waxam man dafa koy doole wuy ma maa ngi woo waa Sénégal di woo waa àdduna bi di wax Viviane dafa xewle ndax Viviane dafa nekk jigéen gu mën góor dafa nekk jigéen ko dafa osé gëm boppam man Ouzin Keita du ma ànd ak xale bu amul tax damaa ragal defet man Ouzin Keita woo naa Jean woo nday mi woo samar bi woo jinne ba mu des dëmm woo ma dëmm de jin ñu may demee ëpp na le 3 ak safla la 4 la 4 fii wala yëngu fii wala toj ki Olympia waaw ki Olympia Pawlish Mbaye yaa may toog ki Olympia Viviane dafa xewle de France man Ouzin Keita woo naa sama xarit yëpp la 4 woo naa samay soppe wuy ma ki Olympia woo naa waa France woo naa waa Suède woo naa waa Danemark woo naa sama fan club bu nekk Italie muy dafa am dama am fan club yoo xam ne mooy ay grande dame nan bakki Seydina Ahmed ba ma xewlee quelque soit dana yëkkati ay millions may ma di woo sama xarit nekk Danemark Finlande Suède Ndayane Tadia sama yaay ñu nekk Suisse ñu nekk Sotodo maa ngi leen nuyu di woo ñëpp la 4 fii si Olympia Viviane wala xewle man Ouzin Keita damaa sol bëkk démb robe manteau bii pa dinaa sol loo xam ne àdduna koy waxtaanee Sénégal bés bi du mu sa fay dëkk bi day yëngu waaw dina yëngu après siwul gars yi mi ngi noonu Viviane bu Sénégal comme ni ma ko waxee samay wax Viviane bu àdduna wërngal këpp dugg leen da ngay yóbbu ay artistes di def tournée yóbbu leen mais tournée bii nii dafa am lu ci rax parce que bëri na ku nekk nga bëgg a dem koo wax mu ne damay ànd ak Viviane mais balaa ñoo ñëw ci tournée bi Viviane lan mooy secret Viviane 1 2 3 rek ku nekk jug bëgg a ànd ak Viviane. waaw sant yàlla bu baax di sant delloo leen sénégalais lépp rek ñoom la parce que li may wax la rek tey nu ma mel ñoom la ñoo ma defar ñoom ñoo tax ma mel nii donc su ma demee ba ñu may enjoy ba tey damay sant yàlla di leen delloowaat njukkal di leen sant lépp ñoom la waaw. direction le 4 lan lañ mën a xaar ci le 4 foofee ci diwaanu France Viviane nar a def spectacle son et lumière. waaw ñu ngi leen di pareel nag lu doy waar incha allah gars yi dinañ am surprise yu bëri. parce que bëgg naa indi démb indi tey donc dinañ am surprise yu bëri nag loolu moom maa leen ko wax waaw. ok dinañ am surprise yu bëri ñi ñuy yóbbu dinañ bëri mais coow li bëri na ñi ñaa ngi naan Ndeye Gueye day dem ak du dem Ndeye Gueye suñu jigéen day dem ak du dem. waaw loolu kenn waru ko laajte sax liñ naan kenn mënul bàyyi sa bopp te moom Ndeye Gueye dafa bokk ci man donc demam moom kenn waru koo laajte sax egg na ba pare.
macha allah mais fu ñuy tëjee mooy orchestre musique Sénégal gis nañ ne yéen ñi nga xam ne yéen artistes yi da ngeen di dund lu métti yor ay lumbu groupe de personnes lu mat 15 wala 20 personnes coono bi nga xam ne yéen musiciens yi ñu ngi koy daj say musiciens est-ce que duñu daj loolu wala mosuñ dégg tamit Viviane ay musiciens am coow wax dëgg fa neex yàlla parce que dawal musiciens yi léegi bëri na ci Sénégal. waaw mais loolu moom vraiment ñun amuñu coow ñu ngi sant yàlla bu baax Jolof Band ça fait 22 ans ñu nekk des fois nag ay dem dina am ñoo xam ne dañuy dem ñii toog ñii xam nga ñu bees yooyu mënu ci ñàkk mais vraiment ñu ngi sant yàlla amuñu problème waaw. li may wax rek mooy di wax gars yi ne leen nañu daw jëli billets yi balaa muy jeex parce que tey jot naa raxu waxtaan nañu mais li ci des bëreetul te soldat lay bañ gars yi ne affaire yi jeex na ah daw leen gaaw daal parce que jeex na ba pare jeex na billets yi daal mu ngi jeex ah. VIP yeeg yooyu ñu ñëwaat ci date bi la 4. incha allah foofu ci douane France VIP yi instant bi nii jeex na. VIP yi jeex na fosse bi moo des tuuti ci suuf te léegi incha allah léegi mu jeex donc di leen wax ne rek gaaw leen. message ngay lancé say fans yi nekkee au niveau international di waajal événement bi. waaw ne leen pare leen parce que maa ngi ñëw bégal leen incha allah ak Jolof Band te surprise yi bëri na donc ni ñu koy defee rek dinañ delloo la woon fa woon. waaw di leen remercier yéen tamit seen taxawaay kontaan naa. ok jërëjëf merci. jaajëfal bu baax a baax fi ñu taxawal ni ma tudd Rakhou Prod ñëpp xam ko ci wàllum événementiel Rakhou ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di ziar. Rakhou ginnaaw ba nga assisté ci répétition séance de répétition bu Viviane Ndour lan nga ñu mën a jëlal ci événement bi nga xam ne yéen a ngi koy waajal le 4 aux Olympiades. waaw Viviane comme yéen ko gisee rek mi ngi koy waajal mi ngi koy pare. mi ngi koy vraiment ça se prépare bien di wax daal yëfam la yanu na ko lu mu war a yanu la ndax Olympia lu exceptionnel la une date boo xam ne ak salle boo xam ne Sénégal la man damaa jàpp ni Viviane lu muy yóbbu Olympia Sénégal la Sénégal lay yóbbu Sénégal lay fekki ndax ay doomu Sénégal ñoo nekk foofu donc je pense que ni daal c'est un événement waaw. Rakhou gis nañu artistes sénégalaises yi nga xam ne à chaque année dañ doon tëgg foofu noonu ci France ak yeneen dëkk yi. mais gis na ba Covid bi duggee ba léegi ñëpp ñu jël yenn salle yu mag yow nga nar a jël Olympia gis na nombre de places bi fa am loolu ndax c'est pas trop osé. mais en fait c'est l'artiste parce que Viviane elle le mérite parce que Viviane daf na Zénith daf na la nuit des divas au Zénith aussi en 2012 xëy na loolu sénégalais dañ koy fàtte parce que moment boobu y avait plein d'artistes donc je pense que ne lu mu mérité la lu mu war a def la donc amul risque parce que c'est la reine du Jolof Band c'est la diva de la musique sénégalaise et aujourd'hui ñëpp gis nañ ne Viviane elle est en vogue c'est vrai que depuis Covid bi artistes yi ils voyagent moins surtout en France ndax tey Paris mën naa ne salle yi sénégalais doon gën a dem moo nekkoon les Dogs de Paris qui est fermé ak Montreuil donc salles yi nga xam ne ñoo fa nekk c'est des salles yoo xam ne c'est des salles mën naa ne yëfu tubaab la parce que ñoom fu minuit jot jeex na fu 23h jot jeex na te ñun sénégalais yi dañuy bëgg du guddee moo tax xëy na loolu la gars yi di xaw a xalaat di xaw a réfléchir mais aussi il faut que ñu ñëw ci move boobu parce que foog ñu tàmm di teel a commencer di teel a pare loolu am solo la donc nag Viviane ci man c'est pas un risque elle le mérite. ok bon ma toute dernière question mooy gis nañu plateau bi nga xam ne defoon nga ko ak Wally Seck ak Viviane Chidid ils avaient apporté des critiques venant de vous-même wax ne que yow promouvoir artistes étrangers yi moo la gënal nga promouvoir artistes sénégalais yi ñu gis ne que depuis l'année 2022 on a vu un changement sur vos parcours gis ne que léegi yaa ngi commencé di dugal artistes sénégalaises yi ci mbir mi ndax critique boobu moo waral changement total affaire yi waaw wala déet gis ne que Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations